alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa mbokki julli di ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala ñu ngi julli ci yonent bi seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul sunu boroom subhanahu wa taala di seede ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam jaamu yàlla la tey ndawul sunu boroom la moom alayhi salaatu wassalaam di leen dénk sunu bopp jaamu yàlla ak ragal yàlla jaamu yàlla ak ragal yàlla doon dénkaanul sunu boroom subhanahu wa taala ci ñi nga xam ni ñoo fi jiitu woon waaye doon dénkaanul sunu boroom subhanahu wa taala ci ñun ñi nga xam ni ñoo fi nekk bu ko defee mbokk yi tomb bi nga xam ni moom la ñuy fàttalante ak mbokki jullit yépp mi ngi aju ci doyloo li la yàlla jox ndax mbokk yi sunu boroom subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama ba noppi boole koog lu ñuy tuddee bëgg loo moom te bëgg loo moom mooy waral nit ki di dajale alal te nit ki bu dajalee alal ba noppi ana lan moo ciy tegu mooy day fexe ba wattu ko waaye du yem ci wattu alal jooju day fexe alal ji di màgg ak a dolliku loolu moo waral yonent bi wax ñu moom alayhi salaatu wassalaam daan ni bu fekkoon doomu aadama bi ci boppam sunu boroom daf koo jox ñaari xur yoo xam ni dafa fees dell ak alal nga gis muy yóotu di sàkku ñetteel ba nga xam ni doomu aadama ci boppam yonent bi nee na dara du fees biiram lu dul suuf buñ ko suulee ci biir suuf ba suuf dugg ci biiram ci la biiram di doog a fees waaye alal lum ci am da ngay gis muy sàkku lu ko gën a dolli ñàkk a doyloo li la sunu boroom di jox nag mooy waral léeg-léeg nit ki di ut alal waaye bu ko dee ut su moytuwut ñaar dana ko dal yoo xam ni aw yiw newu ci bu njëkk ba mooy dana ko sàkku te du tënku ci ni lislaam diglee ñu sàkkoo ko alal nga xam ni danaan nu ma ko amee rek baax na nga xam ni dootul xool amin wu dagan waaye dootul xool ana lan moo baax ci utin ak lan moo ci aay moom day ut rek waaye danaan nu ma ko amee baax na waaye beneen mbir mi it daf koy yóbbu ci ñàkk a dal ndax nit ki bu fekkee dafa doyloo wut li ko sunu boroom jox saa su nekk du dal ndax saa su nekk li nekk ci amut ki ci kanamam moom lay teg bët te su boobaa mën naa am mu jëflante ak kooku jëflante boo xam ni su jëflanteeg moom ba noppi mën na koo indil ak réccu moo tax yonent bi waxoon ni képp koo xam ni àdduna rekk mooy sa yitte sunu boroom xañ nga àdduna googu ndax àdduna kenn mënu fee am lu dut li la sunu boroom bindal ci wërsëg moo tax sunu boroom wax ñu ci alquraan ni wa ma min daabatin fi l ardi illa ala allahi risquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitaabin mubin nga xam ne nit ki ak yaafusam du tee mu am li muy am ak njàmbaaram it du tax mu am loo xam ne sunu boroom bindalu ko ngir mu am loola mbokk yi nag doyloo li la sunu boroom jox dafa am njariñ lool njariñ lu njëkk la mooy day tax nga bañ a sàkku alal ci yoon wi ko lislaam digleewut
bi ci tegu mooy day tax nga mën a ànd ak dal, ndax yonent bi dafa wax ni am alal dëgg nekkul ci dajale ay compte banque yu bari, waaye am alal dëgg mooy li la sunu boroom jox nga doyloo ko. ndax am na ci ñoo xam ni lu sunu boroom jox keneen ñoom gisuñu ko, waaye li leen sunu boroom jox ci loola lañu doyloo ba foo leen fekk da ngay jàpp ni ñàkkuñu dara. moo tax sëriñ bi waxoon ci xasidaam googu di kun kaatiman, na nga nekk ci nit ñi ba saa yu la nit ñi gisee jàpp ni ñàkkoo dara. loola nag li koy indi mooy doyloo li la sunu boroom jox. moo tax yonent bi dani laysa al ghina an kasrati al ghalat walakin al ghina ghina an nafs. comme dëgg nekkul ci bari ay marchandise ak bari ay bien ak ay oto ak ya ca aju, waaye nee na dëgg doylu mooy am koom dëgg. waaye nag mbokk yi, doylu ana lan moo la ciy mën a dimbali, ana lan moo lay mën a teg ci yoon woo xam ni da lay yóbbu ci dëkk bu ñuy wax doylu. ci njëkk mooy nga bañ a xool ki la tane, ndax nit ki saa yu xoolee ki nga xam ni moo ko tane saa su nekk mi ngi bëgg alalam di dolliku. kon bu bëggee doylu saa su nekk nay xool ñi ko féete suuf, ndax amaana moom mu am oto boo xam ni boroom vélo bi soxla na ko, waaye bu xoolee boroom oto bu gën a kawe ab otoom rek su boobaa mën na koo julal mu utin woo xam ni day lislaam bëggul ñu ute noonu. moo tax yonent bi daal ni saa su nekk nañuy xool ñi nga xam ni ñoo gën a féete suuf, su boobaa dinañu mën a doyloo li nga xam ni moom lañu sunu boroom subhanahu wa taala daal di jox. rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. tawil lana umrana sahhih lana badanan wa hab lana al-rusda wa at-tawfiq ya Allah وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله وكملا كل ما ننحو ونحسده وهب لنا كل ما نختار يا الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واغفر به حاجة كل مسلم.